de migration circulaire du gouvernement Espagne di def en partenariat avec le Sénégal bépp ndaw bu ci bëgg a bokk je vous dis comment ça se passe ak région bi nga nekk boo fa bëggee bokk yan contact ngay utiliser ak adresse bi fan la ne pour nga mën a def sa lieu de déposition encore une fois programme boobu mooy lan gouvernement Espagne chaque at dañoo lëkkaloo avec le gouvernement du Sénégal pour bëgg fi jël ay ndaw pour que ñu mën a dem biir Espagne liggéey fa de manière légale pour une durée de 3 mois mais liggéey bi bien sûr nekkul n'importe quel liggéey mais vous allez faire li ñuy woowee ay métiers de champ maanaam lu ci mel ni récolte cueillette genre liggéey yu mel noonu maanaam ci wàllum tool yi ngeen di dem liggéey fa te li ci gën a neex mooy programme bi doo ci fay dara l'inscription est totalement gratuite bu leen dem ci kenn mu naan leen il faut nga fay ma temps pour me inscrire la l'inscription est totalement gratuite amul dara looy fay donc tout ce dont vous avez besoin c'est quoi xaar ma liiral leen ko li ngeen soxla mooy copie originale du casier judiciaire loolu la ñu wax ak ñu ne copie et originale du certificat de visite contre visite maanaam visite médicale bi ak lan ñu ne copie originale du passeport en cours de validité ak formulaire disponible au BAOS maanaam formulaire bi nga xamante ne moom ngay dem fekk ko ci agence bi nga xamante ne fii la ñu nekk ci Dakar donc benn formulaire la booy renseigner ñu bëri aussi dañ may laaj naan ma mais bu dee fii nii Dakar fan la ñu nekk bu dee daf la intéressé da ngay dem fii di Sacré-Cœur donc adresse baa ngi nii Sacré-Cœur 2 rue 39 bu fekkee xamoo leen ko mën ngeen woote ci numéro bi 76 956 50 58 76 956 50 58 donc vous prenez ce numéro là et vous appelez donc di ngeen jot directement les personnes qui pourront vous guider encore une fois pour lundi yéen ñi nga xamante ne vous voulez vous inscrire je répète l'inscription est totalement gratuite amul fukki dërëm boo leen di fay voilà donc inscription bi amul fay voilà donc xaara ma répété waat encore les papiers yi ngeen di soxla nee na dem leen uti casier judiciaire je dis bien dem leen ngeen uti casier judiciaire beneen bi ci topp mooy ngeen dem defi visite médicale boo leen demee defi visite médicale ba noppi léegi nag vous aurez besoin de votre passeport bon passeport bi moom bien sûr loolu moom condition la boo xamante ne kenn mënu ko dëpp beneen bi ci des mooy formulaire bi nga xamante ne boo demee ba ca bureau ba moom lañ lay jox nga remplir ko encore une fois yow mi am 19 ans 20 ans 21 ans 22 ans 23 ans 24 ans bu leen ñu sonal bokkoo leen vous êtes exclus bàyyi leen ba déwén vous n'en faites pas partie waaw màgget yi nga xam ne tamit vous avez 56 ans jëm kaw bokkoo leen ci képp ku am 25 ans entre 25 ans et 55 ans là encore une fois adresse bi mi ngi nekk au niveau du Sacré-Cœur 2 rue 39 pour plus d'informations vous pouvez appeler sur ce numéro le 76 prenez bien numéro bi du ma ci jaaraat nag c'est le 76 956 50 58 76 956 50 58 ou bien vous pourrez bien sûr les contacter par mail donc par mail donc c'est baos.dakar@diplomatie.gouv.sn voilà donc pour yéen ñi nga xamante ne da ngeen soxla voilà donc pour ñi nga xamante ne dañoo bëgg a bokk ci programme boobu donc vous pouvez contacter les adresses suivantes pour yow mi nga xamante ne da nga nekk Dakar bon quota bi xaw ma ko pour yow mi may laaj est-ce que dafa am quota le quota moom sincèrement je sais pas xaw ma ndax am na quota ou pas donc pour yéen ñi nga xamante ne bureau bi nekk Dakar encore une fois je répète siège bi mi ngi nekk au niveau de Sacré-Cœur et leur numéro c'est le 76 956 50 58 pour bureau bi nga xamante ne moo nekk Diourbel adresse bi mi ngi nekk au quartier Escale en face ex-CM de Diourbel numéro bi mi ngi nekk 77 506 96 09 pour yéen ñi nekk Kolda alors donc mi ngi nekk au niveau de ARD Kolda quartier Saré Moussa Barrage route de l'école primaire Moussa Camara le numéro c'est 77 506 96 09 pour yéen ñi nekk Kaffrine le numéro c'est 77 998 00 00 pour yéen ñi nekk au niveau de l'AIBD certainement xam naa zone Diamniadio bi la le numéro c'est le 77 317
38 05. Pour yéen ñi nekk Saint-Louis adresse mi ngi nekk ARD Saint-Louis 83 rue de Khor Hôtel Holidays. Numéro bi c'est le 78 445 05 74. Alors am na ku may laaj léegi Kaffrine. Alors bon Kaffrine gisuma ko hein, j'ai pas vu Kaffrine. Pour yow mi ma doon laaj pour la région de Thiès. Pour la région de Thiès nee nañ seen adresse mi ngi nekk au niveau de l'avenue Félix Houphouët-Boigny. Numéro de téléphone bi mi ngi nekk le 77 438 41 68. yow mi nekk Kaolack wax bi metti na de man maa ngi commencé sonn sax. yow mi nekk Kaolack le numéro c'est le 77 350 22 22. yow mi nekk Fatick c'est quartier Escale ARD face école en face pharmacie Rassoul. Le numéro c'est le 76 945 76 70. Pour la région de Louga, le numéro c'est le 77 878 62 54. Pour la région de Matam, alors le numéro c'est le 78 464 90 90. Pour la région de Tambacounda, le numéro c'est le 76 147 19 65. Pour la région de Ziguinchor, donc le numéro c'est le 77 769 77 47. Et en fait pour la région de Kédougou, le numéro c'est le 77 310 30 82. Encore une fois, Kédougou, je précise, Khadim Dian. Kédougou, c'est le 77 310 30 82. Pour Thiès, pour Thiès, le numéro c'est le 77 438 41 68. Voilà. Donc j'espère que le clairement, les gars. Hein? J'espère que les coordonnées sont claires. Ma répéter pour l'adresse mail. Da nga may wax pour ban dëkk la. Voilà, da nga may wax pour ban dëkk la léegi. mu ñëwaat ci donc yéen ñi nga xamante ne da ngeen a bëgg a bokk ci programme boobu programme bi nga xamante ne gouvernement Espagne daf lay jëlee fii yóbbu la ba foofu di la daggal salaire te doo fay dara yóbbu la foofu yow mi ci bëgg a bokk papier yi ngay fournir alors ana ci liste document yi sax. Alors, voilà. Donc, pour yéen ñi nga xamante ne da ngeen a bëgg a bokk ci programme BAOS bi hein non grand il faut nga gëm ko yow tamit programme BAOS bi nekkul loo xam ne c'est de l'arnaque de très sincèrement programme BAOS bi nekkul loo xam du arnaque encore une fois c'est pas de l'arnaque, ça c'est moi qui vous le dis amul arnaque et puis ça ne vous coûte rien lan la lay coûter tu es jeune am nga qualification dans le domaine de l'agriculture dans le domaine des xawma lan la 8 ay fruits consorts tu es jeune tu as entre 25 et 55 ans mën nga defar sa casier judiciaire am nga sa passeport mi ngi ak yow mën nga def visite contre visite mais soo amee jot nga nekk Dakar mais lundi inchallah à 7h demal fii Sacré-Cœur et vous appelez sur ce numéro ils vous donneront de plus amples informations allez-y et déposez sur place. Ça ne vous coûte absolument rien. C'est pas de l'arnaque encore une fois.